rafetlu nan ko bu baax a baax dégg nañ ko bu baax jërëjëf ñoo ngi sant bu baax ñu nuyu ngeen seeral nu sëñ ngeen nu ko nuyul seeral nu ko ne ko xam nañ taxawaayam bu baax xam nañ taxawaayam bu baax seen jéego yi ak jotaay bii ak sa kàddu yi gën nañoo leeral lépp waaw liñ ci xamoon nañ lu doy sëkk xamoon nañ taxawaayam waaye gën nañoo leeral seen jotaay bi seen jéego yi ak seen jotaay bi ak kàddu yi gën nañoo leeral lu ñu xamoon ci moom waaw ak lu gën nañoo dool soññ itam ci lu ñu doon sàmm liggéeyal lislaam ci suñ diggante ak yéen dañ gën a soññ ci fas yéene gën a liggéeyal lislaam ci gën a sàmm lislaam suñ diggante ak yéen na ngeen nu ko jottalil kàddu yooyu waxal na ko loolu ne ko loolu rek moo ko fi nekk ne ko noo ngi fi nekk leen fi waaw noo ngi fi nekk leen fi fas yéene ànd ak yéen ci lépp loo xam ne mooy sàmm mooy lislaam mooy dundal lislaam mooy sàmm lislaam mooy yëkkati lislaam waaw da ngeen nu ko waxal kàddu yooyu gannaaw bu ngeen nu ko seerale santal nu ko gërëmal nu ko wax ci taxawaayam jërë ngeen jëf yéen ñu ngi leen di sant leen gërëm bu baax ñi nga xam ne yéen a ko doxal tànk yooyu doxal ko jotaayam bi ñoo leen di sant leen gërëm bu baax leen ñaanal bu baax a baax moom sàmm gën leen a sàmm da ngeen leen a aar da ngeen leen a kattanal ngeen a yokk wér gi yokk fan bi ngeen gën a mën a liggéeyal islam fas ñu fas ko ànd rek ak yéen incha allah tabarkalla